ñi ngi ànd ak waa Lambaye Info TV fii nga xam ne mooy màggalu Serigne Baba Ndir fii ci Touba Mousso Santhie ñu fas yéene woon leen kenn ci nga xam ne nii ñoo yor wàllum liggéey bi muy jëwrinu waañ wi Kisiñ nga xam ne nii moom lañ fas yéene cherché tey laaj ko maanaam màggal gi nan la ko dundee ak nan la ko yëgee comme moom liggéey bi ñu teg ci loxoom fan la ci toll ndax ñi ngi ci jéego yi wala déet sëriñ bi ñu ngi lay siyaare. ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax sëñ Yàlla. sëriñ bi ñu bëgg na xam yow la kan ak poste bi nga yor nii maanaam nan la doxee ba nga xëyee ba léegi ak bis bi nan ngeen koy waajale man de jëwriñ Cheikh Ndir lañ may wooyee ñu dénk ma wàllu cuisine muy wàllu waañ wi. waañ wi nag buñ ko waxee lépp ci aju muy wàllu café gi ak meew mi wàllu wasak lépp lu neexal gémmiñ rek. waaw moom lañ ma dénk ma ànd koog jëwriñ yi ku mel ni jëwriñ Baye Dame Diouf ak jëwriñ Matar Ndir ak soxna yi soxna ñaaña ak ñoom soxna Binta ak maam Bousso ñeneen ñëpp daal. ñu fas yéene soobu ci liggéey bi bañ yeewoo ba léegi nag ñu ngi ci xidma bi. nekk ci wàllu waañ wi wàllu café gi lépp ñu ngi ci daal fas yéene daal bis bi népp nu ko jëwriñ yi séentoo ci ñun ba teg ko suñ loxo rek ñu fexe def suñ kéem kàttan ba mu yemb ci kàttanu yàlla. jërëjëf sëñ bi ñu bëgg na xam diggante bi ngeen waajalee màggal gi ak léegi. bii mooy seen ñaata édition ngeen koy taxawee ak maanaam liggéey bi fan la toll. waa liggéey bi de moom ñoo ngi ci bu baax a baax taxawee gi nag yàgg na waaye ren nag moom day spécial. ndax bu néew Mbuso maanaam mooy dëkkab maam Mandir Faboy màggal gi nag ñu jagleel ko waliyu yàlla wu ñuy wax Serigne Babacar Sadikh Ndir ñu daa ko ànd ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne dañ daa yendu fii ba ngoon bu ko defee rek ñu daal di tekki dem ci penc bu mag ma waaye nag olof dafay wax ne ku yokkut yaa wàññi léegi nag bi mu yokkoo ba agsi fii ñu xalaat ne nag danoo fas yéene baas ci penc mu ndaw mi ren ñu fas yéene ko fanaane ànd kook mbokk yeeg gan ñeeg xarit yeeg soppe yi fanaane liggéey bu bët set wéyal ko ci njàngum alxuraan ak xasida daal noonu lañ ko fas yéene taxawe tey. jërëjëf sëñ bi loolu am na solo. xam naa ñu bëgg a xam rek ndax waa Kisiñ ñoom seen liggéey. fan la toll ndax ndékki jàll na wala ñi ngi ci añ yi wala fu yëf yi toll. waaw fi mu ne nii moom ci ni ma la ko mën a waxee lépp yemb na. ndax lii yëpp yemb na moom lu ñuy soxlawoo lépp mi ngi tege. alhamdulilah café gi pare na pour ñuy wàcce kaamil yi ñu fas yéene leen a jox bu dee wàllu añ bi tamit xalaat nañ ne saa bu ñu sëlmalee tisbaar moom képp ku fi ñëw di nga xéewlu te it ni nga ko yaakaare ba tax nga ñëw di nga ci gisee lu kaw sa njort lu kawe sa njort incha allah. ok ñu bëgg na xam rek yow ak diggante ak jëwriñ yi ndax seeni finance ndax xam ne kenn ku ne xam na ne waañ métti na. préparation bi ak li nga xam ne moom lañ ci war a toppatoo ndax xalaat nga ne lépp yemb na wala sa digganteeg jëwriñ yi nan lay doxee. sama digganteeg jëwriñ yi moom bu amee lu des ci man la dese ndax saa bu ma leen ne soxla naa rek ñu yëkkati jox ma dem def saa bu ma defee ba mu jeex ma demaati ñu yëkkatiwaat jox ma ba fii may waxee ak yow liñ ma jox des na ci sama poche kon jàpp naa ne wàllu finance moom lépp yemb na. alhamdulilah waaw. baax na jërëjëf kon su ko defee rek ñu xam ne rek kooku la nekkalan tey ji ci waañ wi muy jëwriñ Cheikh Ndir seen jiite fii ci waañ wi nga xam ne yëpp yoo xam ne aju na ci mbirum njaayeen mi ci loxoom lañ ko teg kon mbokk yi xam naa dañuy jàll ak yéen ba feneen rek incha allahu taala naa du noppi ak yéen di ànd ak yéen ci màggu Serigne Baba Ndir gi fii ba suba incha allahu taala kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ak waa Lambaye Info TV